kàttan lu la yàlla mën a jox bu mu la jay mukk ba nga jëfandikoo ko ci tooñ doomu aadama yi ndax kat kàttan li saxut bu fekkoon ne sa pouvoir bi daf fiy sax doo ci jot. alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wa sallam wa rahima wa baraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi. mbokki jullit ñi sunu xutba tey xam naa ñu ngi jégalu ci yéex gee ñëw dañ ko waajaloon fële ca gàmbul bi ñu ñëwee fekk ndeke am nañ fu ñu laal ba mu effacé wu moo waral tardement bi ngi ciy jégalu. sunu xutba nag tey dañ koy def ci wàllu benn baat bu ñuy tuddee tooñaange. tooñaange mooy ci gàttal teg mbir fu dul palaasam. mën naa amee nag ci teggi mbir ma mànkil ko ca palaas ba waaye teggi wuloo lépp comme ni mu dalee jullit ñi tey nga xam ne dañoo teggi sariya ci palaasam waaye teggi wuñ lépp am na luñ ci jël nañ julli jël nañ woor jël nañ la ca des. mën naa amee it ci teggi ko complètement teg fa leneen loolu itam su boobaa zulmu lañ koy tuddee comme ni mu amee ci seen wàllu doxalinu adduna foofa dañ faa teggi njubum yàlla définitivement complètement teggi ko fa teg fa leneen lu ko remplacer ñaar yooyu yëpp day dugg ci baatum zulm muy tooñaange kon loolu tooñ yàlla lañ koy tuddee tooñ yi yëpp nag googu ci gën a màgg ndax tooñ googu mooy jur yeneen xeetu tooñaange yi yëpp jaam ñi bu ñu xasee tooñ seen borom subhanahu wa taala ci mànkil yoon wa mbaa teggi ko teg fa leneen wattalee ko xat an danañ jaaroo taal boobu ñu taal ñoom moo tax suñu borom subhanahu wa taala tudd baatu tooñaange lu bëri ci alquran di ko moytandikuloo jaam ñi tudd na ko lu mat lu ëpp ñaari téeméeri yoon benn téere ñu tudd ca benn baat lu ëpp ñaari téeméeri yoon baat boobu soxal na ka doon bind téere ba bu fekkoon ne ci ñun la dañ naan soxal na ka doon bind téere ba yàlla nag subhanahu wa taala duul kuy bind moom ay wax la ñu wàcceel waaye boobaa dañ naan soxal na aji wax ja ko defee kon tooñaange mbokk yi mooy sabab ci mboole seenu balaa yi nga xam ne dañuy wàcc doomu aadama yi di jànkuwante ñoom moo xam ci seen wàllu social la balaa bu ñu ci gis rek bu ñu am sikki sàkk nañ xam ne sabab ba mooy teggi la yàlla tëraloon kon société bi tey gis nañu ñu ngi jànkuwanteeg ay xeeti tooñaange weer yi fii ci Kaolack yàggul dara ñu ngi doon dégg ay kër yu ñu fi doon mabbu toxal seen i worom xaw ma jox nañ leen yeneen i këram déet waaye lu mën a xew moom te toj nañ kër ya mabbu nañ ko génnee nañ leen fa yàggul dara ñu déggaat yeneen i kër yoo xam ne ñu ngi leen di toj fële ca Ndakaaru ak nuñ mën a toll toj nañ leen ñu di ko déggaat ca Mbuur ci gàttal ñu ngi ko doon dégg ba fii ci suñ pegg bi ci quartier bii nu dendal waaye lu nu fommagum la yàlla buñ ca jublu yooyu yëpp nag lu nu ko yóbbee tooñ yàlla subhanahu wa taala moo tax buñ fi nekk naan état bi moo ñu teg lii ñun ñooy état bi ñun la suñu borom subhanahu wa taala daf ñu tegal benn politique ci wàllu ni ñuy séddalee suuf fa ñu tooñee suñ bopp mooy fa ñu teggee politique booba tëral beneen boo xam ne mbindee fa ko tëral comme yow l'islam moom li mu wax ci suuf mooy ku fekk barab bu kenn dëkkut nga gor ko setal ko fàkk dëkk yaay ka ca gën a yey ni keneen koo xam ne tojut ko fàkkut ko dëkkut loolu moom mooy politique bi nga xam ne moom la l'islam di doxal ci suuf moo tax saa yoo goree ab àll ci suuf di ko liggéey lañu wax de wala nga dëkkee ko yàgg sa njaboot politique bi nga xam ne moom la l'islam tëral ci wàllu suuf si mooy ñooña bu leen kenn laal man day gëm naa ne kër yu bari yii nuy toj su fekkoonte ne kenn ci mag ñu baax ñi ngeen di dégg di leen wax di wax seen tur moo jiite woon réew mi xelam xelaatu toj mabbu këri jàmbur yooyu kooku moom leer na moom bu ko defee nag fañ tooñee suñ bopp jéggi aw digaloom fa lañ yelloo nag conséquence lu ca mën a juddoo ci ëllëg moo tax suñ borom doon wax ne tilka hududullah ba mu tegee li muy teg boppam daf ne yooyu le limite yàllaa leen limiteel boppam dayal leen wëcci leen ko fa fala ta'taduha bu leen ko jalgati wa man yata'adda hududallah fa ulaika humu zalimun nee nag ñi ko fi romb nag moom rëdd wi wuti weneen wu rëdd wuti beneen législation nee na ak ñu mën a doon fa ulaika humu zalimun ñooña ñooy ñu tooñkat ya ci gàttal ñooy tooñkat ya humu zalimun ak ñu mën a doon moo tax ba ñu jéggee rëdd wa ànd ak ay kilifa ñu bokk jéggi rëdd wa bu fekkee ne gëm nañ yàlla dañuy gëm lii mu wax fa ulaika humu zalimun
ña leen ca jiite ay tooñkat la ñuy doon loolu suñ borom a ko wax. bu boobaa nag yow mi ko nangu woon tooñ gu la ca fekk rek tegoo ko. mbokk yi iman képp moo mën a indi ak dal ci dund bi moo tax suñ borom ne allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm nee na ñi ko gëm te jaxase wuñ seen ngëm ak dara comme ni ñu ko defee ñun ne gëm nañ waaye dañoo jël suñu ngëm gi jaxase ko ki yeneeni xalaat yeneeni pas-pas yeneeni tër duñ mos a am wa hum muhtadun. suñ borom subhanahu wa taala non seulement aaya nañu teggi mbir yi waaye daf nañu ña teggi mbir yi sax bu leen jege bu leen jege ci anamuk ndimbal bu leen jege ci anamuk jàppale bu leen jege ci genn anam ci xeeti anam yañ bëgg ngeen jàppale leen ca pour ñu taxaw ñoom fu mu ko waxee ci alquran wala tarkanu ila alladina zalamu boo laajoon ne man hum alladina zalamu wa man yataadda hududallahi fa ulaika hum zalimun fa ulaika hum alladina zalamu ña teggi seen tànk ca yoon wa nee na ñooña ñoom la tuddee ay tooñkat mu ne nag yow bul jeg seqi mukk tànk jëm ca ñoom ñu ne seqi tànk jëm ca ñoom mooy lan mooy ànd ak ñoom ca lañ nekk adduxulu maahum fi zulmihim wa izharu rida bi fi'lihim ak itam feeñal satisfaction ca la ñu nekk ne moom ànd naa ca su la satisfaire rek bokk nga ca moo tax tooñ léegoo-léeg nit ki képp dana koy def waaye léegoo-léeg itam mbooloo àndandoor def ko moo tax yow mi tëdd ci sa biir kër di xool say mbokki jullit ñuy toj seeni kër ñoom nag ay borom kër lañ comme yow war ngaa xalaat waaw lii lu tax muy répété wu ci société bi même état bi sax su fekkente ne dafa am lu muy tere mairie war na am bët bu muy xoolee dëkk ya ak ña fay dëkk ba koo xam ne nar naa dëkk foo xam ne ëllëg dañ fa préparé woon leneen mu ñëw ne ko fii kat bu fi samp sempeekul waaye jox nit këyit mu dëkk nga koy fayeeku impôt andil ko ndox andil ko courant andil ko lépp xëy na ko fii waroo fi woon dëkk te yow la yaa ko andil yii yëpp loolu beneen wax la moo tax mbokk yi ñooñu nekk ci biti tey ñoog seen i njaboot amuñu fu ñu dugal seen i njaboot kuñ ko defoon ci ñun ñii dootul nelaw guddi ba guddi ga jeex faawu bu nelawee tuuti yeewu gis ne asamaan sii kat moo tiimuk njabootam dana tàllal ay loxoom boromam te mbokk yi ñaanu ku nu tooñ suñ borom da koy nangu yàlla xam ne ne ñii bañ ma daan fekk ca barab ba la ñuy tuddee camp pénal daan naa leen wax ne man de li ma tiit ci réew mi dëgg mooy tooñaange mu ngi fi te mën naa am nii nu ma def nañ ko sama ay morom yu xaw a takku ñooñu yëpp nag bu nuy ñaan bu wàccee du tasaaroo ñoom dégg nañ ko ci suñu làmmiñ lu bëri ma daan wax ne ragal naa lool lii ñëw ci ëllëg moo tax mbokk yi lii nu gis muy mbas meeg yeneen yi ca des ak kër yi ñuy toj ak criminalité bu bëri beeg ngóor jigéen gi nuy tawat ak lépp ñoo ko fàggu ci suñuy loxoy bopp ñaanu ku ñu tooñ nag suñu borom du ko delloo mukk bu boobaa yow reer nga ba suur nelaw yàgg sa njaboot nelaw yu dal waaye ñee ñu tooñ ñoom xañ leen seeni kër nelawuñu ña nga ànd xol yu naqari te ña ngay ñaan yàlla nag gëmmut nelawut Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan na wax ne yéen ñii tooñ bàyyi leen xel bis dana ñëw yàlla delloo si waat tooñ nga ci seen kaw ngeen am bis bu mel ni bis ba ña ngeen tooñoon amoon nee na nag bisub ñañ tooñoon par rapport ak yow bis bi nga xam ne moo lay gën a si duñ bokk de sa bosay gën a métti lool moo tax saa yu ñu fàggoo ak tooñ rek nañ xam ne réaction ba dana ñëw te réaction divine lay doon kattan lu la yàlla mën a jox bu mu la jay mukk ba nga jëfandikoo ko ci tooñ doomu aadama yi ndax kattan li saxut bu fekkoon ne sa pouvoir bi daf fii sax doo ci jot pouvoir bu doon sax yow mii fi nekk tey ci pouvoir bi doo jot ci pouvoir am na ñu la fi jiitoon yoroon konoon ci seen loxo la yem kon nanuy fàttaliku kattanul yàlla gëm yor ci sunu kaw ñu mën a yërëm jaam ñi nga xam ne ñoo leen tane li nuy tëjee nag sunu xutba comme mënuñu andi lépp mooy maa ngi leen di ñaan ngeen delluwaat ci histoire seet tooñkat yi gën a lor doomu aadama yi ëpp luñ rey ci kaw suuf du ngeen ci gis mu ko turu jullit loolu jar a bàyyi xel la kon li ñuy tuddee violence l'injustice dafa am relation ak culture bi nga xam ne moom la ki dëng di moom lañ yaree ki dëng culture bi dafa am relation ak tooñaangeem googu ak violence am boobu muy teg ci kaw doomu aadama yi
yaakaar naa amul benn xeetu violence bu raw bi nga xam ne moom lañ doon def sunu maam yi, ay nit jógee fu sori ñëw réew ak réew, continent ak continent, di toj seen i kër, di mabbu seen i kër. ñooñu ay tooñkat lañ moom, kenn sikki sàkkoo ci. ñoom lañ doon tuddee ay colonialiste. colonialiste yooyu bi ñu demee bay buub seen i bagage dañu fi bàyyil seen culture. culture boobu nag feeg mu ngi fi, violence bii daf fiy sax, l'injustice bii daf fiy sax, ndax nit ki ci liñ ko yar képp lay mën a dund. loolu genn wàll la. bu ngeen xoolee histoire da ngeen ci fekk juróomi nit yoo xam ne bi ñu xoolee seen crime, maanaam seen rey nit, dem na ci 188 millions de personnes, maanaam téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti millions, juróomi nit rey leen. ndax gis ngeen ca benn turu jullit? déedéet. ñooña culture bii ñuy tuddee culture républicaine maçonnique moo leen façonné ñoom ñëpp nag. moo tax républicains yi dañu bàyyiwaat xel loolu bu baax, franc-maçon yi dañu bàyyiwaat xel loolu bu baax. fekk sunu culture républicaine maçonnique bii moo fi nekk, gisaguñ dara, la ñuy gis ëllëg mooy raw. daan dañ ko wax, di ko waxaat, di ko répété waat tey. am na ci ñoom jenn jëmm joo xam ne moom la ñuy tuddee Mao Tse-tung, moom dong rey na juróom-ñaar fukki millions ngi doomu aadama ci Siin. juróom-ñaar fukki millions ci doomu aadama. mbaa yëg ngeen ne culture maçonnique bi tey ca Siin la gën a làmbe, fa la gën a samp ay ndëndëm, ndax li ñuy tuddee oligarchie maçonnique bi mu nekk benn petite minorité d'hommes tey ñoo séddoo adduna bi yëpp yilif leen, chinois yaag arabe yaag africain yaa ci yëpp. moo tax tey jullit li muy daj foofa ca Siin, jullit dajut ko ci beneen pàkk. mas nañ ci def fii benn xutba yàgg na, mooy bi corona bi di commencé. Salazar moom dong rey na 5,5 millions benn nit. Staline moom dong mooy kii nekkoon foofa ca Russie, rey na juróom benn fukki millions. ndax ñii gis ngeen ci turu jullit? kon ndax culture bii culture bu valable la, bu baax la pour l'humanité? ñoo taal première deuxième guerre mondiale yëpp ñoo ko taal. la ca dee ci ay doomu aadama mbindeef mënut la ko wax. Pol Pot moom dafa ñëw rey kaaru peuple am 40 millions, maanaam kaaru peuple ba la rey. ngeen baal ma 8 millions de personnes. Léopold II nga xam ne moom sax far du africain, ñëwoon fii bàyyi ko ca Belgique, not congolais yi, moom dong rey na ci africains yi lu mat 15 millions de personnes. mbokk yi kon culture boobu ak lim jur moo nekk nii, gisu leen déggu leen ci benn turu jullit. ndax kon jotut jullit ñi xam ne fii ñu teg seen tànk du fa. culture bii ñu jël culture la boo xam ne rey, toj, mabbu ci la basé wu. mas nañu def benn conférence ci lay tëjee, tuddee woon ko l'évolution de l'humanité depuis Adam jusqu'à nos jours, muy tatawuru xayaati bani Adam min ladun abina Adam ila yawmina haza. ca biir conférence booba am na luñ ci bëgg a fàttaliwaat suñu bopp, fàttali leen ko, mooy njub moo sañ ci suuf si. mboolem ñi nga xam ne ñoo yoroon drapeau wu njub ñu leen di tuddee ay anbiya, na ngeen delluwaat ngeen xool leen. ñoom ñëpp culture njub lañ yoroon, yërmande, laab jikko, rafet jikko. kenn ku nekk ci ñoom ba muy génn àdduna bawul dara. loolu waxoon nañ ko ci conférence boobu, ba ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. maanaam bawul dara ci matière bu àdduna. lu mu ñu bàyyee? guidance, maanaam livre boo xam ne buñ ca toppee mu guidé ñu, teg ñu ci yoon bu jub. kon ñooña tabax àdduna ci njub ak yërmande moo leen taxoon a jóg, waaye xëccoo àdduna taxut leen woon a jóg. bu ko defee kon ñu ngi waxaat ne dafa jot jullit ñi nag ñëpp, muy man di yow di taalube di sëriñ, dafa jot ñu tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala. parce que fii nu teg suñu tànk du yoon waa, te fekk teggi wuñ ko ci, coono bii du fi jóg. bu ko defee ñi mabbu seen kër yàlla na yàlla remplacé leen ay kër. ñi nga xam ne itam faatu nañ ci feebar bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala nangul leen seen shahada fi sabilillah. ñi ci jotagul yàlla buñ ci jot, yàlla na ko yàlla jëlee ci àdduna bi. hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi. wax dëkkub Serigne Touba xam ne mënu la ñàkk ay maktab, moo tax Serigne Bassirou Mbacké
nekk jàmbaar islam indi leen maktabatul maariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiya maktabatul maariful muridiya am nañu ay kaamili alquran ay téere xam-xam ay xasaay di Seex Ahmadou Bamba am nañu ay parfum yu neex a neex a am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxlawoo ci ay maktab man ngeen ko wute ji ci maktabatul maariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwar wala en couleur man ngaa dem ci maktabatul maariful muridiya maktabatul maariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom man nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 رديت به